بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه waxtaanu diine li ci Cheikh El Hadj Omar wax nee na ko fekk muy waxtaane waxtaanu diine nee na laaj ko mécceem nee na bu la waxul mécce mu wóor rekk mu ko mën a dundal nee na soo yeboo nga caw ko parce que waaraate wàcc na ko góor bu amul métier lu moo waaraate moo ko wax te itam noonu la àdduna it dafa jara bàyyi xel ba tax na yooyu yëpp jarul werante jarul soow fii tabarkalla tabarkalla ku ne xam na ni jigéen yàlla ko teral bërki démb la tubaab yi soog a nangu ni góor ñi seen intelligence presque 60% yi jigéen ñee ko def ci ñoom parce que góor espèce de dof rek la waaw loolu nag kenn du la ko defal nga di ko yabati waaye itam rek ñuy seet rek lu ne dafa am ndax téere bi mu def ci wàllu jigéen ñi moom jaaxir ak bi mu def ci wàllu li ñoo tuddee aar ak ñi ko jëfandikoo yooyu yëpp tudd na ko ci façon bu nga xam ni ca 3e siècle la woon ñu ngi ko soog a yëngal ci yi jamono ñu ngi ko soog a yëngal ci yi jamono mu mel ni kon nag xam naa tolérance baax na ëppal rekk a bon tolérance baax na ëppal rekk a bon ndax yonent bi yàlla ko may xeetam warul ëppal fii warul ëppal fii na nekk ci digg bi rekk loolu moo war ci xeetam ah comme wax na ko ba noppi itam fokk ñu fekk ko ci loolu mooy li ci am solo su ko defee nag ci biir loolu ñu di ci bàyyi xel ak jamono yi dafa soppeeku bu mu ëpp itam gëlëm-gëlëm yi dafa bare ba mu ëpp te ni ma leen ko waxe ci njëlbéen gi gëlëm-gëlëm bu ëppee te bàyyiwuloo sa xel ci sa bopp da am na benn nit bu ma doon nettali ni ma dama di tuubeen ne na am jikko safaan yu bare yu nekk ci man
te bi ci yées mooy lu ma gis rekk te mënuma ko sàcc sax toog fa di jooy te boobu Serigne Babacar ngi dund nee na ma ñëw ci perong bi fekk fay sàkk dugub ndeke muurum koor la nee na ma bëgg sàcc ci muurum koor mi nee na taxaw ma nu ma ko defee nee na ma jël buum takk sama ñaari tànki tubéy ci sama yeel bu mu dëgër nee na ma recc sama tubéy sol ko ba mu fees dell ak dugub ne ma takkaat ko fi ma koy takkaate rekk nee na góor gu tedd gi dal di génn si ni ma ndax Cheikh Jang nekkul foofu ne ma ne ko ma wolla ko nee na waaxu ba ma doon waaxu di wàccale escalier yi nee na buum ya tekkeeku mu ni ma dugub ji yépp daldi génn nee na ma gestu xool ko nee na keroog laa yéemu nee na kanamam na mu meloon dara soppeekuwu ci ñëkkul reewul na mu meloon rekk la mel nee na mu ni ma dama foog ni boo amoon ndab moo ca tane nee na ma ni ci sama xelu baay man maa ngi xaru ji mu naan ma soo amee ndab moo cee tane nee ma bëgg jege escalier yi mu ni ma tanga sangu waaw ndax dafa am yu cee ànd dafa xasan loo nit nee na keroog la bàyyi safaanu àdduna yépp yépp luy safaan rekk ma bàyyi ko mu dëppoo ak li Fadilu ibnu Iyaad waxoon moom itam nee na amul lu ma deful ci safaan te seetal ci aqtaab yi la bokk yàlla mujj na ko récupérer boppam te nee na amul safaan bu ma deful te yàlla xereñam dafa ëpp parce que léppam code la te code yi déglu rekk la ñuy def pour lu ko neex rek léppam code la ay rumus lay doon ah fi mu ne bu ko neexoon mën na bàyyi ba 3 heures du matin jigéen ñépp mu fexe ñu sax moustache te kon defe naa bu ci ëllëg sax kenn dootul neex parce que noonu la mel léppam code la parce que Fadil nee na man lu ma deful ci safaan amul
nee na mais xereñam dafa ëpp. nee na ndeke bëgg na bu yàgg ma nekk li ma nekk tey mu fexe ba won ma benn jigéen bu nga xam ni mësuma gis jigéen bu rafet comme moom. nee na ma fàtte yi ma daan def yépp di taxaw ci koñ yi di fëkk saagi jigéen yi ak di jël def addu kalpe ne lu ne def naa ko ci àdduna. nee na topp ndaw soosu daal moo tax ma bàyyi yépp. te nee na ndaw si ñemewuma dem seen kër ndax wax na ma ni sama baay bu yëgee ni maak yow dañuy gisee ñun ñaar ñépp lay boole rey. ne ba dañu d'accord ci ma bañ fa dem bëccëg guddi laa fay dem ñu d'accord ci loolu. nee na ca guddi ga fa ma wax ni naa fa jaar yéege fa. nee na ba ma fa yéegee laa dégg benn baatu alquran bu tax ma xawe ca kaw daanu ci suuf. nee na moo ma sobe bu mu xëy nekk la mu nekk pour wax la ni code yépp a ngi déglu lu mu wax rekk ñu def ko. waaw kenn mënalu ko dara. kenn mënulu ko dara. boo gisee ñu naan doomu aadama moo di al alamul akbar c'est que mënuloo fexe ba doomu aadama nga def ci moom lu boroomam digalul code yi ñu yombal ko. bu ñu ko yombalul rekk du mën nekk ndax lu nekk ngi ci biir doomu aadama te doomu aadama xamul loolu. ñaari mag ñi toog di waxtaan ci biir waxtaan wi mer nañu bi ñu meree jóg nañu bi ñu jógee saagante nañ bi ñu saagante ñu ngee xeex bi ñoo xeex ñu ngee tojante bopp. doole jooju leen boole ñu xeex fan la jóge. pour wax la ni am na ku gérer sa biir koo xam ni yow mënuloo ko dara ndax boobu neexu la wante am na. moo tax nit ki balaa mën a yar boppam ba équilibre bi war mu am ko négociation bu ne dana ko def ak borom te loolu moo ëpp doole. wax nañ ni xam nga doomu aadama dama mës dégg sunu benn baay nettali naa leen ko daaw bu ñu wax Abdourahmane Sow Penda Mbàpp dafa wax Serigne Babacar di ko man daal ndekke doomu aadama dex gu day na dexu ndara ngi ci lexam ba mu commencé nàmp mooy tooyal li moo nàmp ndax mu gaaw a rees ba moo màgg bu dee lekk mooy tooyal li moo lekk ba mu mën a gaaw a rees liquide boobu fu muy jóge parce que mat na dex
su ko defee ci biir loolu am na ay daamis ak i jaraasim yu kenn xamul yu dëkke dex gi luñ fay def ci dex gi lañoo dunde te buñ ci dundul dex gi ëpp te bu dex gi ëppee boroom kër bu ñu solal mbubb ci suba balaa am waxtu dana ko yuut ba mu tooy xeb wante yàlla ak mbindeefam yu tuuti yooyu di dund ci dex gi ñooy tax dex gi du baawaan ci xikmaam wante rab yooyu itam daañu dem ba nekk mag bu ñu nekkee mag kàttan ba ñu amoon di mànq dex gi dootuñu am boobu kàttan looloo tax mag di yuut ni xaleel di yuute looloo tax façon bu nekk wone na ko ci kaw moom moo géré dundu doomu aadama keneen géré wu ko façon bu ne wone na ko ci su ko defee kenn mënu ko ñàkk sopp ndax ku mën lépp ñu sopp la moo tax kenn mënu ko ñàkk sopp ndax ku mën lépp ñu sopp la yàlla dafa mën lépp fa mën lépp mu mel ni kon nag li ko yonent bi waxee rek mooy li ci nekk contradiction yaa ngi fi pexe amu ci waaye bu mu tax yëpp yàqu ne contradiction yaa ngi fi yàlla wax na la ni te philosophe yu bari gaañu loolu moo leen gaañ moo di contradiction yi am na ci ñu dem ba ni yàlla xamul lu mu bëgg te fekk xam na lu mu bëgg mais looloo tax mu nekk yàlla def lu ko neex a tax mu nekk yàlla def lu ko neex moo tax mu nekk yàlla ndax la sunu mbokk chrétien bi wax ni Isa ibnu Maryam ba mu nu waxee ba léegi nii na ngeen nekk ay mbokk nee na guerre jógul ci sunu biir te looloo am guerre yi ci àdduna yépp terewul Isa waxoon na leen ni na ngeen nekk ay mbokk bañ a bañante bañ a xeex ba mu ko waxee ba léegi nee na xeex jeexul ci seen biir wante du tax nga weddi yàlla waaw philosophe yu bari loolu moo leen di daaneel ndax dañuy defe ni contradiction bu ñëwee c'est que yàlla dafa mënul gérer àdduna bi te keroog la ko dàq gérer parce que loolu moo ko neex bu kon luñ fiy wut si bu fi loolu amul woon luñ fiy wut si kon kay fa nu nekkoon nu des fa kon fa nu nekkoon nu des fa dafa am xale bu tuuti bu nekk ak benn góor bu siiw ci tubaab yi la ku ñoo wax Winston Churchill ca Angleterre deuxième guerre mondiale lu mu ci deful amul ndam bu mu ci amul itam amul yàlla ate xale bu ndaw bi ni ko waaw maam yow léegi ak yépp bàyyi nga ko lenn rekk moo la neex
jël ay toile di peindre yooyu rekk ngay def léegi dootuloo def dara te yow yaa sauvé Angleterre yaa mel nii yaa mel na te mi ngi mel ni léegi màgge nga nag yaa ngi war a dee soo dee nooy def mu ni ko gis nga doom kaay ma jàngal la mu ni ko gis nga pax bi ñu may dugal mu ni ko bu ma ci duggee ba noppi ki ci kaw asamaan moo may invité pour ma dem foofu mu ni ko su ma fa demee premier million d'années ba ma fay passé duma ko consacré lu dul ci toile yi ngay wax mais moom gëm na ni yàlla rey nit taxul mu ñàkk nit ki moom gëm na loolu gëm na ni itam bu ko yàlla yóbboo ca këram premier million d'années ba mu fay am lu ko fa neex mën na ko fa def loolu mooy ngëm loolu mooy ngëm li ci des du ngëm gëmantu la li imam Shafii yi wax nee na gëm baax na ñàkk gëm baax na nee na gëmantu moo bon nee na gëm baax na ñàkk gëm baax na nee gëmantu moo bon nee na moom am na ci natt boo xam ni kenn nattuwu ko lu dul borom bi ci bopp daa ne dañuy tukki xam nga ci seen jamono tukki oto amul tukki saxaar amul tukki gëléem rekk am ak tukki fas ne ñuy tukki ne na jigéen ñi defaral ma yóbbal ñaari ganaar nee na ma def ko ci lu ñu tuddee as sufra espèce mbuus bu ndaw la te du mbuus dafa tàllalu boo ko tàllalee mu nekk espèce looy mën a lekke nee na ñuy dox ba timis jot nee na ki ma àndal ni ma tee ñu lekk te julli timis ne ma ni ko déedéet parce que timis dafa gaaw a passé nan julli timis soog a lekk te ne gëmuma ko kat waaye moom laa bëgg a séduire te waaye ne gëmuma ko ne nag lanu kàbbar rek benn saalab jóge fële gàddu benn ganaar ne ma def la ci yées parce que mënoon naa dog julli ga dabi ko ndax mi ngi may lor nee na ma wone ni dama gëm yàlla bàyyi saalab ba mu yóbbu ganaar ga mu des benn ganaar nee na fi ñu sëlmale rekk nee na ma seen saalab bi muy ñëw ŋànk ganaar nee na ki ma àndal ma ni ko gis nga yàlla nee ndeke saalab bi li mu ŋànk du ganaar daf nuy nax nee na ñëw rekk ba teg ko ci sunu kanam sàcc ba ca des nee noonu lañ ca toll nee na ci ñuy tukki amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan te loolu
Serigne Muniru daf ko daan faral di wax di ko tooñe Serigne Cheikhul si bu ñu indee añ fekk waxtu jot ko defee mu tooñ ko ndax najaayam la waaye kalam la ni ko nañuy def nag añ julli walla julli añ ñuy tooñante ci boobu façon tabarkalla nit ñu ñàkk ci jamono lañu amatuñu waaw moo tax dafa metti seen wax dafa fees dell ak xikma mais amatul ci jamono Serigne Babacar daan na wax ni moom wóor na ko ni Serigne Muniru maamam moo koy waxloo parce que lu mu wax rekk xikma la lu mu wax rekk xikma la keroog bi mu gaañoo man ma téléphoné Abdou Diouf ba gaañoogul ma ni ko dafa mel na waa hôpital principal fa mel ni appareil ya fa nekk moo doon tane tee nga leen téléphoné ñu jël si Serigne Muniru wante boobu fekk na mi ngi tëdd di ma tooñ ni ma avocat yi ku la ci gën a doy ma ni ko Boissier Palin mu ni ma kon nag na ma abal éloquence am ndax daal su ma demee ci góor gi ma plaider fa sa cause ñuy reetaanante noonu dara jotu ko lu dul bi waa hôpital principal accès jël ko ñu ànd ci oto bi dem bay jéggi bunt bi rekk fa la faatoo wante yàlla daf ko mayoon wax bu nga xam ne xikma rekk lañ koy mën a jàpp yàlla ko mayoon moo tax daan na wax ni nee na bokk ci coow li nee na xam li xew a ko gën bokk ci coow li nee na xam li xew moo ko gën ku xamul lu xew bokk ci coow catastrophe nga baaxul daf ko daan wax moo tax mas naa dégg ci sama benn magu daara di lépp ci man sax mën naa ko wax muy Cheikh Diom Njóoba
Cheikh Diop doomu Serigne Diop yàlla daf ko mayoon xel tabarkalla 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 te it lu ne mu déggu ko ci mag ma di ci faral di waxtaan ak moom am naa ci moom njariñ yu ma xamul sax na mu toll ba benn bés nag ma dégg ci moom mu wax ni ñetti nit wax nañ ni ñoo dàq tontu ci àdduna Serigne Babacar Sy Serigne Tidiane Sy ak Serigne Mouniru